dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéene kaay yu bari samedi tey ji ñaar fukki fan ak juróom weeru mai atum 2024 li nu xëy gën a yittewoo mooy kàddu yu ministre de la justice Ousmane Diagne yëkkati jëm ci rapport corps de contrôle yi nee na képp ku nu ca tuumaal da nga dem ca kanamu yoon indi ay leeral ca lanu lay toppee bu jaree nag ñu jàpp la Ousmane Diagne nee na amul luy tee ñu jàpp la waaye li leer mooy danañu bàyyi juge ñu àtte seen aqulay taala ku ne la nga yeyool yoon teg ko sa kaw. Dakar Presse ne waaye teewut lii xeeñ moom neexut ci délinquant financier yéenekaay bi ne képp ku corps de contrôle jàpp ci ay rapport bala yeboo tiit ministre de la justice yéenekaay ba ne xamle na yëf yee demee mooy danañu bàyyi yoon mu def liggéeyam képp ku nu war a topp ñu topp la ca réew mi quotidien it loolu la wax rapport d'audit yooye nee na lépp lu ca yoon war a def dana ko ca def journal ba gis ne yoon a ngay ootal ña ñu jàppe pire maanaam ña sàcc alalu askan wi tribune ne justice kay tàmbali na topp yi ba noppi la tukkee ca rapport corps de contrôle yooye dénk nañu ko ay magistrat yu moom seen bopp magistrat yi yu miin liggéey bi am expérience garde des sceaux di dalal xel yi ca booba lépp journal naan du règlement de compte loola it la wax ca xët gu njëkku lii quotidien ne règlement de compte amu fi yoon mooy def liggéeyam ni mu ko war a defee Walf Quotidien jàpp ca loola lépp ne ministre de la justice génnee na yet wa te daa fas yéenee dóor Vox Populi ne te yoxiwul sax nag ci topp yooye ñu nar a def ñi yépp ñu jàpp ne dañoo luubal alalu askan wi te corps de contrôle yi joxoñ leen ci rapport yi nu génnee rapport yooyu ak la ca nar a tukkee ak assise di toogu yi jagleel wàllu yoon ca Les Échos ministre de la justice ca lay indi ay leeral moom procureur ba woon Ousmane Diagne ne li gën a jaadu gën a yenu maanaam mooy rapport corps de contrôle yooyu ñu jébbal ko yoon magistrat di juge yi war a àtte xool lay seen aqulaay taalaa ca mbir ma ñu dogal ko mu ni nag loola jotewul dara ak règlement de compte ku ne daal la nga def war ngaa taxaw leeral ka leneen lu mu indi ay leeral it mooy ndaje mi nu jagleel wàllu yoon di bëccëgu waxtaan bi am ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai mu ne lu jaadu la ndax justice ngir ñu jubbanti ko faaw ñu waxtaane ko xool fay mitti ñu jéem koo saafara loola it ci Vox Populi mu ne dafay jaadu ñu déglu ñëpp ku ne joxe ca xalaatam waxtu woowa ca bis bi le jour Robert Bourgi di wax xalaatam ci ànd ak Ousmane Sonko Diomaye ñu tuddee ko tandem mu ne tandem yi nag ñaaree duñu yàgg li mu jàppee erreur gu ngande gu Ousmane Sonko def bi mu dalalee Mélenchon it Robert Bourgi nga koy wax ci Macky Sall ak la mu ko ŋàññee moom Robert Bourgi te mooy ñàkk wax frondeur yi maanaam ñi meroon ci APR ñu ànd taxawu Amadou Ba Robert Bourgi laaj ana kan gannaaw Macky Sall moo may Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tey ñu jiite réew mi moom njiitu réew ma woon Macky Sall Pierre Goudiaby Atepa nag ngir mu am numéro téléphone am Robert Bourgi nee na moom ca boppam la woo le 1er janvier 2024 ni ko ndax doo ma jox numéro portable Macky Sall ni Diomaye faloo ci bopp réew mi te mu gis ca loxol Macky Sall moom Robert Bourgi ma ngay wax na mu ko gisee xët gu njëkku laas booba jamono Amadou Ba lanu fay gis kenn ci ñi koy xelal Cheikh Oumar Sy yëgle ca booba lépp yéenekaay ni dafa nar a génn APR Pape Samba Mboup ma ne woon parti démocratique sénégalais booba jamono ca enquête ma ngay dénkaane kàddu yi daanaka yu mësta génne wax na ci Abdoulaye Wade mi mu ne nit la koo xam ne bu juumee da koy nangu bés bi nga xamee ne it nekk na noog moom ca roppalaan ba mel ni luy waaja daanu nee na Abdoulaye Wade dafa génn ca cabine bam nekkoon ñëw taxaw di leen xool njuumte li Karim Wade def nag moom Pape Samba Mboup ci enquête nee na mooy taxawal génération du concret ci biir parti démocratique sénégalais Wade nag la mu diggee woon Pape Samba Mboup ne mooy dafay bàyyi jox Idrissa Seck lenge yi raaya gim njëkk am ci politique nee na mooy doon chef de chambre cellule kaso Bah Diakhaté ak Imam Ndaw ña ñu yóbbu kaso waxtu woowa l'informateur nañu Cheikh Mahi Niass démb yëkkati na ay ñaan jëme ca ñoom ñaanal leen nattu wi dal ci seen kaw yàlla teggil leen ko ba ñu dellu ci seeni njaboot kuy borom ñaari tur moom l'observateur a nga lay artu bus bu nu la jàppee doo gaaw a dellu sa njaboot yéenekaay bi ne ndax assemblée nationale a ngay togg criminalisation maanaam mu doon mbir moo xam ne crime lañu koy jàppee kuñ ca jàpp lu mu gàtt fukki at da nga ko tëdd journal bi ne proposition de loi booba député Abdou Mbacké Bara Dolly moo ko def te nañu ngi koy togg xamle na sax ca booba lépp yéenekaay ne ma nga cay liggéey ak mouvement ànd sàmm jikko yeeg waa Jamra waxtu woowa ca l'info jàngalekat yay jam Moustapha Guirassy yéenekaay bi ne lañu ko mere mooy kàddu yi mu fi yëkkati woon ne jàngalekat yenn yi bu nu yeggee ci joxe noti bac daanaka loterie lañ koy def ñooña mer ba futt yéenekaay bi ne yooyale kàddu lañ mënta wannaasu Félix Mboup di professeur de lettres ne bëgg a yàq deru jàngalekat yi warta tax ab ministre di yëkkati kàddu yu ni mel Alassane Kitane di professeur philo ne ñun de bi lépp conclusion sax dañoo xamul fu mu ko jëlee ana lan la gis ba jàppaloo ni mel ci cëppaandaw li moom professeur bi nag mu ne lii jar na syndicat d'enseignants yi dem ak Moustapha Guirassy ministre de l'éducation nationale ca kanam yoon yóbbu nit ca kanamu yoon ngir offense au chef de l'état waxtu woowa ca le quotidien maître Oumar Youm mi doonoon ministre nee na délit la bu périmé maanaam loo xam ne la kenn toppeetu ko kenn
journalu Madiambal Diagne bi bam noppee ca loola ma ngay wax ci mbirum dorog bi bari lool ci réew mi yéeni kaay bi ne bés bu jot daanaka ñu jàpp fi dorog Sénégal marché noir la ko journal booba mujjee gisee yëgalee ñu noona ne 254 kiloy cocaïne lañu jàpp démb ca Koumpentoum journal bi ne ci benn weer rek jàpp nañu benn ton ak genn wàll ci dorog Vox Populi ne douane bu Koumpentoum moo teg loxo boobaleb dorog njëkk la ñu ngi ko xayma ci 20 milliards ak benn booba jamono ca boobaleb yéenekaay évêque yu Sénégal di woo kilifa yi réew mi ñu sàmm dal gi sàmm itam déggoo bi di cohésion sociale waaye it ñu jéem a woyfal njëgu dund gi ci kaw askan wi loola it lañu wax ca Les Échos sàkku ci kilifa yi réew mi bu weesoo dund gi itam ñu fexe ndawi réew mi am xëy Sud Quotidien di laaj booba jamono ndax nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi dana am ndam ci souveraineté alimentaire gi mu sumb maanaam bëgg moom sa bopp ci wàllu dund yéenekaay bi ne at mu jot Sénégal junni ak juróom-ñaar téeméeri milliards lay génne di ko jëndee ñam ca bitim réew ci budget juróom-ñaari junni milliards Sud Quotidien ne moom sa bopp ci wàllu ñam nag défilé bu rëy boo xam ne président Bassirou Diomaye Faye ma nga koy yóotoo waaye ndax dana ko jot ci wàllu càmm gi wàllu napp gi ak wàllu mbay mi laaj la wu journal booba samp fii ak ñuy am tontu li l'évidence ak ñuy xabaar ne Sonaget SA mi ngi ci sukuraak yéenekaay bi ne booba lépp société dara doxatu fa ndax concessionnaire ya leen di jox woto yu nu liggéeyee ci grève générale lañu jëm la ko waral mooy arrière yi leen état amel te leen koo fay ca source a booba jamono maître Ngagne Demba Touré mi jiite tey société des mines du Sénégal ne la mu bëgg mooy état di sukkandiku ca booba lépp société di am xaalis vache laitière la ko bëgg a defal état ndax nee na liy meññ ci sunu suuf si la cay tukkee ca alal mën naa doon loo xam ne état ca lay sukkandiku di financer lu bare bari ci li muy def bijoutier yu Sénégal Ngagne Demba Touré nee na waratuñoo jël roppalaan di dem yeneeni réew yu mel ni Dubaï di wuti ay takkaay yu nu jaay te or bi nuy sullee Kédougou di génn réew mi ñu koy yóbbu Suisse ak Canada di ko fa taaral soo ko delloo si ci réew mi jaay ko fi liste bi Aliou Cissé fësal démb yéenekaay bi gis na ci ay dellu si gaynde waaye it ay cadre yu nu woowul ak ku bees dàq kuy doog a ñëw ci équipe nationale bi journal bi fësalee noonu 20 tànneef ak juróom benn yi Aliou Cissé def Chérif Ndiaye mooy ku bees dàq ki Aliou Cissé indi Aliou Cissé mooma di wax li tax Boulaye ñëwul ku yaate it la tax ñëwul ma ngi koy wax ca booba lépp journal la tax mu indi Chérif Ndiaye bu Étoile Belgrade nag ca l'Observateur Aliou Cissé nee na mooy xale booba dafa am qualité yu bare bari mën a indi liit lu bari équipe nationale bu Sénégal ca stade nag Aliou Cissé ngay wax ca Jackson ne poste attaquant gaynde yi ku fa mën a teg tànk la ñun ñu teg foofu sunu loxo tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje altine incha allah. AGT News.